أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi fi teew kilifa yi maa ngi nuyu ñëpp ñaan suma kàddu fekk ñëpp ci jàmm te jàmm ji sax waaye nag bu ñuy nuyoo dañuy jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi kilifa yoon di sunu kilifa muy Cheikh Mountakha Bachir Mbacké di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal dolli ko wér ak kàttan ko ndam ci liggéey bu rëy bi muy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Cheikhul Khadim te suñu liggéey yi yëpp bokk ci ndam yooyu xam naa bu ma limee damay juum waaye ñu fi toog ñëpp a ngi leen nuyu nun Mouride International Touba arasallahu taala ñi nga xam ne ñoo waral bis bi ñoom laa ci jukki ñi ci des ñëpp dugg ci loolu waaye di ci beral liggéey kilifa yi nga xam ne ñoo fi doon waxtaan léegi di sëñ Mahmoudou Asta Jaxate di sëtu sëñ am sëtu Jaxate ma bokk ak ñoom dëkk fee ca Saam ñu ñëw teewal ma ci bis bi xam naa ñoom bu ñëwul woon bis bi dana demee leneen ndax maam ñoom ñoo dëkk te yàgg nañu kóllëre gi yàgg na lool ca maam ya la moo waral ma dëkk foofu ca Saam ndax man waa Daaru Minam la kon ñëw nañ ma jëmmal ma ci bis bi maa ngi leen ci sant bu baax waaye ànd ko rek waa Saam gépp waaw gaar bee ñoo ko gaare waaw soxna yeeg njaboot geeg ñëpp ñoo toog mee ci gannaaw danaa baral ci nuyoo bi ñaari partenaires yoo xam ne fu ñu mës a dem ñooy ànd muy Axlu Sikki International nga xam ne ay mbokki taaliba yu féete bitim réew te seen yitte yëpp mooy fu ñu gis parfum bu neex indi ko dugal ko ci barabu sëñ Tuubaa gi waaw subulu salaam sëñ Masata Jaxate moom dafa am ñaari tànk daa bokk ci xidmatul xadim waaye ñëw fi teew ak mbooloo moom nga xam ne ñooy def taxawaay yu am solo yooyu ci màggal yi di dépanner oto yeeg ndax bu oto amul kenn du mën a dem ñoom it ñi ngi fi kon maa ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokk yi di nuyu xarit yi di nuyu dëkkandoo yi presse bi it fàttewuma leen naa ñëpp a ngi fi mu bëggoon a lim day bari waaye ñi ñu woo ñëpp teew nañ ñu ngi leen ci sant bu baax di ñaan suñu borom barkeel seen liggéey te dafa leen yéen it ndam lu yaatu ci liggéey bi yéen ñi nga xam ne nag sëñ Babacar maa ngi lay nuyu bu baax ndax yow it lépp yow ak ñi ngi ko àndal waaye sama xel nag day dem ci sëñ Jili Mbàkke Ngaaw mi nga xam ne moo ñu boole ba dugal ma ci seen kuréel yooyu ba lu ci xew ma yëg ko maa ngi wax jëm yi fi nekk yëpp xamee naa seen kanam am na ñoo xam ne sax xam naa seen tur ndax jaalibatu maraaxib dañ doon dàkkante leeg Bichri yi moo tax ma xam leen kon maa ngi leen di nuyuwaat ñoom ñëpp di nuyuwaat sëñ Jili Ngaabu mi nga xam ne moom moo tax ñu xamee ba moom mii sëñ Babacar bokk na ci kuréelu Xidmatul Xadim waaye man mii it maa ngi ci biir kuréelu nun murit ak lépp loo xam ne aju na ci liggéey bi nga xam ne nag moom la ñu sëñ bi dénk te ñu waroon cee waxtaan xam naa sax du gudd mooy fépp fu ñu gis barab boo xam ne sëñ bi julli na fa waa sax mu jataay fa rek sëñ Tuubaa moom fu mu toog bokkul ak fu mu toogul fu mu teg bëtam bi bokkul ak fu mu tegul bëtam lu mu laal waxatuma nag fu mu julli kon sëñ bi jox ñu ndigal barab yooyu nga xam ne bari na ci réew mi ndax sëñ Tuubaa doxam dafa yaatu lool ci réew mi ak réew ñuy war sax ndax xam nga ne bi mu gënee àdduna Mbàkke diggante bi ànd na fekk ay waajuram jógee Mbàkke dem Xuru Mbàkke dem Poroxaan dem Paatar dem Mbàkke Kajoor bi nga xam ne sëñ Mor Anta Sali nag wuy ji na boromam mu jóg nag commencé ab doxam moom képp koo xam ne nit ku baax nga wala ngay borom xam-xam nga wala ngay borom daara nekk ci dëkk bi seeti na la siyaare la boo fa nekkee mu siyaare la boo fa nekkul mu siyaare ña nga fa bàyyi dem ti sa barab julli fa ñaanal la fa noonu la ko defee diggante waalo ni ko sëñ Bassirou wax ci téeram ba waalo Saalum ba waalo képp ko fii ku baax rek sëñ bi dem na ba jàll Mauritanie sax kon moo tax doxam bi yaatu xam ngeen nit bi ko tubaab yi téye nga xam ne diggante 1895 ba ni mu ñëwee waat fii Touba mi ngi ci loxoy tubaab yi foofu it fuñ ko mës a yóbbu rek bu waxtu jotee dana julli du yem ci julli sax dana julli farata dana naafila fu mu ko fekk rek moo tax barab bi mu julli bëri lool suñu borom nag defal ñu dimbale ñu doon yëngatu ci loolu
médecin lañ sax waaye sunu yitte yëpp nekk ci fépp foo xam ne sëriñ ba jaar na fa ñu dem fa siyaare ko taataan waxtaan yi fa mag ñi waxtaan buñ fa mën a jël ay nataal jël ko boobu nag vidéo yi sax bëriwul di ko def nag di ko denc yàlla li defit Sénégal gii ñu affecté fa ci ay barab yu bëri ndax def naa Kébémer def naa Kédougou def naa Fatick def naa Dakar def naa Kaolack def naa Ndar mujjee région médicale Diourbel gii fi la retraité ñëw door ubbi sama clinique bi fii ci Sam waaye fu ma ci mas a dem daal yitte yi mooy bala maa jóge foofa la ma fa xam ci sëriñ barab yu sëriñ bi julli ma jaar fa dem fa siyaare ko waaw bi ma demee ba def ci yu bari nag am ci ñaari taxawaay bi ci njëkk mooy xamle ko murid yi xamle ko jullit yi li ma ko tàmbalee mooy ut chaîne bu mel nii am naa ci ñu ngi fii di fa delluwaat nag di def ay reportage waaye mu ne loolu doyul ndax reportage mënoo delluwaat fépp ndax ku dem ba gis lu mat 200 localités wala 250 localités delluwaat fa day jafe waaye kon ma bind ministère de la culture ne ko dama bëgg ñu defar ci internet bi benn portail boo xam ne dëkk yooyu yëpp dañ leen ciy def ci seen coordonnées GPS nga xam ne ku fa bëggoon a dem mën ngaa taal soto dem ba ci dëkk ba ci doo laajte la nga ca xam ca internet ba nga jàpp ko loo ca xamul boo yeggee laajte ko boo demee siyaare yiw yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ca fa mu julli nga am ca yiw yooyu ndax fu sëñ bi julli barke nga fa yiw nga fa waaye aaju ju nangoo nga fa ba nga xam ne murit fu mënti nekk boo xamee barab boobu jàpp naa ne dana fa dem ca loolu bu dox bi yàggee dana mës a dem ba dëkk yooyu sëñ bi julli lu ñu amul am du fam maanaam sëñ bi fu mu julli moom xanaa lu fa mënta am daal amul waaw kon nag loolu boo ko xamalee mbokk yëpp bañ xam ko dana tax ñoom it ku bëgg a siyaare ku bëgg a yiw ku bëgg a barke dox ba ca barab yooyu nga siyaare ko loolu mooy taxawaay bu ci tegu nag mooy barab yi nga xam ne nañ sant mag ñi sax ndax ñoom fu sëñ bu mas a taxaw rek waggar nañ ko utal koy mandarga ba tey ñu mën koo xam loolu moom ci seen pas-pas la waaye daf ci am yu bëri nag yoo xam ne defar nañ ko yii defar nañ koy jàkk yi ay kër sëñ Touba yi defar nañ ko daal ba mor moom waaye am ci yu des nag yoo xam ne ba léegi na ko mag ña bàyyi woon noonu la mel ba léegi loolu nag ñu ne kon fi yoon wi toll loolu dëppootul ak yoon bi fépp foo xam ne sëriñ bi julli na fa daal ca na mu waree mandargoo na mu ne warma ko ñu taxaw ci defar loolu biñ ci demee ba xalaat ci loolu nag ci lañ demee ci sëñ Muntaxa mi wax ko mu bëgg ci lool dañu waaw loolu kay yitte ju rëy la yaa dañu ci jox ndigal ñu daal di commencé defar benn kuréel bu ñu tuddee Xidmatul Xadim bii ngeen doon jox diplôme bi ci ay mbokki taalibe yu nekk ci réew mi ñu nekk ci diaspora bi nekk ci li ci kurkuri di ci indi seen addiye di ci jaayante boole ko di jaay ay carte lañ ci am rek ñu tàmbalee ci buñ ko liggéeyee ba liggéey boobu jeex ñu jàll ci beneen barab ndax barab bi moom bëri na fi mu toll nii barab bi njëkk a liggéey mooy Xelkom Jaxate fii ci Kajoor ci Pekes moom sori na lool waaye ci biir koor gi nag teg nañu xeeru beneen dëkk bu ñuy wax Xarañ fii ci wetu Mbàkke Kajoor diggante Mbàkke Kajoor Sagata bu ko defee bu booba paree it ñu jàll ci beneen di ko def ba luñ ci mën a def rek fekk waaye li sëñ bi daal li mu bëgg mooy fépp fu mu gis barab bu mel noonu ñu wormaal ko loolu nag mooy sunu mooy doxin wi ñaan sunu borom defal ñu ci ndam te ci woo mbokki taalibe yëpp ndax liggéey bi yaatu na ca xam naa ne murid yëpp mën nañ cee barkeelu bu defee loolu yii ñuy def yëpp dañoo bëgg a wane liggéey boobu sëñ Babacar nag yombalal ñu ko tey ndax fii ñu fi toog ñëpp wax dëgg yàlla bu ci ku nekk yóbbaalee xibaar boobu ca tasaare ko bu yàggee murid yëpp danañ ko yëg dem nañ ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi dem nañ ci Ahmadou Matar dem nañ ci sëñ Abou Baraka dem nañ sax ba Mbàkke ci sëñ Cheikh Ismaïla mi nga xam ne mooy xalifa Mamour Diarra bëri nañ daal ay kilifa yu ñu war te bàyyeeguñu ndax dañoo bëgg ñoom ñu yëg ko presse bi it ñu ci dimbale ndax da am na ay plateau yoo bëri yoo xam ne dem nañ fa waxtaan liggéey bi ba ñu bëri di ko yëg muri diyaag sama diyaag ba ma ko limee sax damay kii leeral ak plateau yu bëri daal ñu ngi ciy dem te lii it bokk na ci li koy yaatal kon boog loolu mooy liggéey bi fii la toll ñu ngi ci woo mbokk yëpp di gërëmaat ñi fi teew ñëpp nag wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na lool xaw na weesu na sax suñ njort jeexal nag ci diplôme bii ngeen ma jox xam naa damaa jàpp ne xam naa sax xëy na moom daal kii maan la xaw ma lu ma def bañ jox ma ko waaye daal moom nangu nañ ko ca doolee kooko Pastef waaw naa ko moom daal daf may dolli Pastef rek loolu daal man noonu laa wax ci xam dolli mu Pastef ba nga xam ne daal lii ma yos danaa ko weesu waaw
loolu daal maa ngi leen ci sant bu baax ci sama turu bopp ci li ngeen ma jox waaye ci turu kuréel bi nga xam ne maay jëwriñ bi di ñaan ngeen ñaanal ma rek lépp barkeel ñu fekke ci lu bëri bopp ndax xam naa fekke lépp sax yombul waaye ñu lu fekk ci waaye surtout nag sëriñ bi nga xam ne moo ñu liggéey nangu liggéey bi gërëm ko waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a yëkkati léegi nag bala maa dem dana leen jox woon rek carte yi am na carte barkeelu boo xam ne 1000 francs la am na it carte de membre ku bëgg a bokk ci kuréel bi 5000 kilifa yi it ñu am nañ carte yu ñu leen beral mooy carte membre d'honneur waaw ku ci bëgg a barkeelu carte yaa ngi ci li ci des nag moom sama numéro mi ngi ci carte yi képp koo xam ne bëgg naa barkeel ci liggéey baram bëgg cee jaayante fa lilaay hamdu bu ñëwee rek incha allah fa mu war a dem dana fa dem ñu ngi santaat ñëpp dana beral sant gi nag benn kilifa Mbàkke Mbàkke fi ñëw ci at kii la waaye nag waa kër Sëñ Abdoulaye borom dër bi la waa kër Sëñ Abdoulaye ji ànd ak sama doom ñu am benn daayira bu nekk école Fallou Glass ca Mbàkke ñoom dañoo ñëw teew bis bi xam naa buñ ko mënoon sax danañ fi yëkkati ci ay xasida ndax loolu it dana ci am solo mbokk yi daal ak xarit yeeg soppe yeeg mbokki taalibe yi ñoom ñëpp maa ngi leen di ñunu di ñaan suñu borom yàggal ñu fi ñu yàggal liggéey sëriñ bi yàgg ñu ko nangul wasalaamaaleykum wa rahmatullah